أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا أهل الدار الأرقم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهل الدار الأرقم waa kër gi maa ngi leen di nuyu bi leen jégglu leçon démb bi, waaye ay xate-xate rek jàmmawul boppam moo tax ñu indi ko tey ci àjjuma ji. yàlla na yàlla nangul suñu jumaa, yàlla bu mu nekk suñu mujj gi jumaa. maa ngi leen di jégglu di sàkku ci yéen ñaan bu leen ma di fàtte. kon bu ñu demee seet mulaasaat li ñu passé ci ñoom Abdullahi Suriya ibnu Suriya la ñu waxoon yonent yàlla Muhammad kan mooy indi waxyu, mu ni ko Jibril, mu ni ko kooku moom sunu noona. bu fekkoon ni dafa nekkoon Mikaayil mi indi naataange kon lu mën a bokk ci alxuraan, ndax Jibril ku ma sa alku rek moo indi alkande ji laalak. yàlla tontu leen ni képp ku bañ Jibril bañ Mikaayil bañ samay malaayika daal ci gàttal daal képp ku bañ bu ku baax, yàlla ne bañoo kooka man nga bañ, waaye mayit maa la gën a bañ. ndax mbindeef na mu mel ci mbaax ndomba nga neel ga mu am takkalu ko boppam. kan boo ko bañee ngir la ko yàlla defal na la wóor ni yàlla nga bañ. waaw, te bañ ku baax dafay tegtale ñàkk gëm yàlla di bi yéefar wala am nafiq, ndax yàlla mooy jox nga neel ku ko sopp. kon daal ñu déggat ci loolu wax jooju yàlla wax daal ku bañ Jibril bañ Mikaayil lim ko ba mu jeex daal na nga xam ne yàlla moom itam def na la rek nga dim noonu. kon ñu tàmbali pour yàlla ne wala ma jaawam ba mu leen dikkee rasulu ndaw min indillaahi tukkee ci yàlla mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musaadiqun mooy aji dëggal li ma maahum li ànd ak ñoom nabar sa sànni na farixun ab kuréel mina la si na watoo kitaab ci gaa yi ñu joxoon téere kitaaballahi téere bi yàlla te mooy yahoot yi ñu daan koy sànni wara asuwarim seen ginnaaw li ginnaaw. jafewuñu ko de, te ba mu dikkee mooy ki indi dëgg gi nga xam moo nekkoon ca tawraat la ànd ak ñoom, waaye ki ñaan tax ñu daal di koy weddi. kaanoo mel na ñoom laa yàlla mën a xam ñu la nekkoon ci tawraat. waaw, waa tabaw ñu topp maatat loolu la nga xam ni dana ko jàng sayatinu seytaane yi ala mulki Suleymaan ci nguuru Suleymaan jamonoom ci wàllu ak njibar. ndax ba nga xamee ne njibar dafa xewoon lool ci yahut yi, gis nga bën na ni njibar ñoo ko dàq ci àdduna. bañ ci nekkee ba ginnaawal li nga xam ne mooy téere yàlla bi muy tawraat, Suleymaan dafa nangu seen way ndara yi ñu bindoon ak njibar yépp suul ko ci seen ca suufu seesam ba. waaw, dafa nat taata li nga xam ne suuloon na ko taata kursi yi ca suufu seesam ba. waaw, ba nga xamee ni loolu am na, wala boog seytaane doon sàccu ak déggu malaaka yi di fab benn fen di ko jaxaseeg benn dëgg di ko jaxaseeg téeméeri fen di ko jox seen gisaanekat yi ñu nekk ca loola. ba tax na nag wa shaa an al jinna taallama al xayb, mu siiw na nit jinne xam na xaybu. loola tax fa jamaa Suleymaan al kutuba, Suleymaan dajale seen téere njibar yooyu yëpp wax dafa na mu suul ko. falama maata ba Suleymaan faatoo dallat shayaatinu alayha naasa, seytaane yi tegtal ko nit ñi fastaxrajuha ñu génne ko foo jodoo fiha seere ñu fekk fa njibar
fa xaaloo ñu ne innama malikukum bi asa fa taallamuhu wa rafadu kutuba anbiyaihim seytaane ne seen buur bi au lieu mu ni seen yonent bi sax seen buur bi kat ci lii la nekkoon lii mu suul ni njabar dong la fi nekke woon ñu daal di koy jàng daal di bañ téere yàlla boobu xaala taala yàlla wax tabriatan li suleymaan di dañal tuuma suleymaan wa raddan alal yahud ak delloo yahud yi kàddu fi xawlihi ci lu mu wax unsuroo xool leen ila muhammad waaw ñoom ñoo ko wax de yaskuru suleymaan fil anbiya ñu ni muhammad xool leen rek muy tudd suleymaan ci yonente yi wa ma kaana illa saahiran ci suleymaan nekkul woon lu dul jibar allahu akbar yàlla weddi tontu ni wa ma kafara musta weddi jooju yaa ngi koy firi musta jibar suleymaanu masu koo def walakinna shayatin waa seytaane yi kafaru ñoo weddi yuallimuna naasa di xamal nit ñi sihra njibar waaw njibar nag dafa nekk loo xam ni jàng ko pour ku yàqu nga xettali ko defar ko loola dagan na waaye boo ko jàngee ngir not nit ñi wala ñu jaamu la kooku la ñu wax ni loola moom doona lu araam mi ngi nii sax nee na fi shar'ihi ci sariya Suleymaan njàng jibar araamoon na waa ma fi shar'ina ci sunu sariya nag fa fihi tafsilun am na ay détails fa in tahada si atahu bu fekkee da ngaa fas ak wéram wa annahu yu assiru bi nafsi moom dana jeexatal ci boppam foo kufrun ak weddi la waaye boo ko defee sabab ni danga ciy jaar rek mel ni ndox mi nga doon tàngal ci ndaal yi waaye jël pot bi tàng mooy tax ndox mi ñëw bu fekkee sabab lu nga ko def rek waaye yàlla muy kuy dogal loola doon na loo xam ne nee na jaayis la waaw waa ma in taallama li yasara bi naas boo ko jàngee ngir jëbar nit ñi fu waa xaraam na wen kaana laali shay'in boo ko jàngul pour dara nag fa makruun lu ñu sibla wen kaana li yabtula bi ay sihra fa jaayisun bu fekkee danga ko jàng ngir yàq ak njibar kon dagan na loolu daal mooy misaan bi nga xam ne moo ci dëkk ci alquran waaye ilmu kulli shay'in xam lépp lu mën a doon afdalu wala xayrun min jaaliya moo gën réere ga wala fi séeri doonte njibar la ndax njibar lu alquran saxal la gis nga xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas loolu dalil la ca ci képp koo xam ne njibar dañu ko yàq nga xettali ko ci xam-xam bala yàlla xamal loola kat tuyaabay jihaad la waaw kon ñu jàll Muhammad day nettali yonent yi ba yàgg mu tudd Suleymaan rek ñu ne daal xool leen Muhammad di tudd Suleymaan ca doonul woon lu dul ab jibar te loolu Iblis moo ko waxoon ginnaaw bi Suleymaan faatoo dégg mu ne walakin shayatin waaye seytaan kafaroo ñu wedd yu alimoona naas di xamal nit ña seera wama unsila ak li ñu wàcce woon alal malakay ni ci ñaari malaaka ya dégg nga bi Baabila ci Baabil ca réew mu ñuul ma ca Iraq Aaroota wa Maaroota Aaroota ak Maaroota nag ñooñu ñaar Ibn Abbas nee na ñaari jibar lañu woon yoo xam ne nekkoon nañ ci jàngal nit ñi njibar am ñu ni ñaari malaaka lañu yi ñu wàcce woon pour ñu dim nattu ñu jàngal nit ñi ak njibar waaw kon ñu ñëw ci histoire am li ko waral nee na xisatu Aaroota ak Maaroota alal xawli bi subootiha anal malaikata lama raaw amala bani aadama al xabisa tasadu ila sama malaaka yi bi ñu gisee jëfi doomu aadama yu bon yi di yéeg ci asamaan xaaloo malaaka yi ne subhaana tudd na sa sell yaa rabbana yow sunu borom xalaxta xalxan bind nga mbindeef wa akramtahum nga teral leen woo mu yax soo naka ñu lay may fa xaala allahu taala yàlla wax lahum ñeel leen
wax malaaka ne law rakibtu fiikum bu ma leen toggoon yéen maa rakibtu fii im la ma leen togg wutal leen ay tubay ak i pendal ay sër ñu am bànneex la faaltum kon ngeen jëf fiilahum seeni jëf fa xaaloo malaaka yi ne subhaanaka tudd nañ sa sell yow yàlla laa naxsika duñ la mooy abadan fa xaala yàlla ni leen lool ngeen tontu ixtaaroo lakkum malaaka yi ni tànn leen ñaari malaayika ñeel leen faxtaaroo ñu tànn aaroota ak maaroota wa kaana min aslayhim ñi gën a baax ci ñoom gën a yéwénal ci jaamu yàlla ci lañ bokk malaaka yi tànn ñooñu ni yàlla ñii leen tànn foo mën a jaar ak ñoom duñ la mooy farakaballaahu fiihim saxwa yàlla wutal leen ay tubay ñu doon jëmmi malaaka ci baatin waaye ay góor lañu wa amaruma yàlla digal leen bil ubooti ci wàcc ilal ardi ci suuf si wal ukmi ak atta bayna naas diggante nii bil àq ci dëgg wa naawuma yàlla tere leen ani shirk bu leen bokkaale wal xatli bu leen rey bakkan wa sina bu leen njaalo wa surbal xamri ak naan sàngara wa alamahuma allahul ismal asam yàlla xamal aaroota ak maaroota ginnaaw bi ñu wàccee ci suuf turam wu màgg fa kaana nekkoon ne isa am saal waxtu bu ñuy demee ba ngoon saida bi ila sama dañuy daal di yéeg sikar turu yéeg ci asamaan suma innahu jaat ilayhima imraatun tusamma sahra ginnaaw benn jigéen bu rafet bu ñuy wax sahrata daal di leen dikkal wa kaanat jamilatan ku rafetoon la jiddan falamma waqaa nasaruma alayha ba seen bët ne xott ci ndaw soos di sahrata rek axasat bi xulóobihima axasat jàpp na bi xulóobihima ci seen xol taaram daal di nag leen di jàpp waaw farawadaa ñu daal koy sàkku fàtte na ñoo ay malayka an nafsiya ñu ni ko daal dana bëgg a dugg ci ruq bi mu noog yow daal fa abat mu bañ moom ndaw sa illa an yaxkuma laha ala sawjiha loolu ngeen attel ma mayey sama jëkkër farawadaaha ñu daal koy sàkku fa abat ñu fexe mu yey jëkkër ja ñu sàkkuwaat ko fa abat mu bañ ilaan yaqtulaa loolu ngeen rey ko ndax bu ngeen ko rëyul ku bari pexe la fa ala ñu daal def loolu daal koy rey jëkkër ja fàtte nañu ay malaayika lañ de waaye dañuy waat ñu ngi lakk suma raawadaa topp ñu sàkkuwaat ndaw sa moom saarat fa abat mu bañ ilaan yasbal xamra lu dul ñu naan sàngara fa ala ñu def lool suma raawadaa ñu ni ko topp ñu sàkkuwaat ko nag fa abat mu bañ ilaan yasjuda li sanam lu dul ngeen sujjóot ci xërëm yi fa ala ñu def ko suma raawadaa ñu sàkkuwaat ko fa abat mu bañ ila an yuallimaha al isma allasi yasidaani bi ila sama loolu ñu xamal ko tur wi nga xam ne moom la ñu yéege asamaan ndax bu xisee xamanteeg ñoom day bëgg di ànd ak ñoom fa faala ñu xamal ko tur wa bañ ko xamalee tur wa fa talaat daal di koy jàng rek moom saharata fa saidat bi ila sama mu daal di yéeg dem asamaan foofu ma saxa allahu kawkaban yàlla soppi ko biddiw fa iya saharatul maarufa mooy biddiw ba ñu xam gis nga ko ñoom nag sikkar nañu sikkar mënuñoo jóg moo tax xam-xam luy bari boo bëggee mu am leer boo bëggee yàlla wuyu la da nga koy booleeg maandu waaye lu mu néew boo ko booleeg sell rek yàlla wuyu la gis nga dañ daan def bu ngoon jotee ñu sikkar tur wi dem faraane asamaan waaye fii ñu jaar ak ndaw si ci yaayal koog ak mooy ak moom rey jëkkër ji naan sàngara su jot xërëm léegi tur wi li muy màgg ndaw si nax na leen ba jàng tur wi ci moom man ko sikkar yéeg ci asamaan yàlla soppi ko bidiw ñoom nag ñu sikkar mënuñoo dem mënuñoo yéeg falama alima salika bañ xamee loolu nag ne ay am na nañu def mooy dañoo ñëw ci ki nga xam ne mooy yonantub jamono jooja ndax sikkar nañ sikkar falam tu taawi uma ajinatuma seeni laaf topp leen waaw fa sahaba ila idrisa ñu dem ci idris wa saala ñu laaj an yasfa la uma indallah mu rammu leen ci yàlla fa faala saalika ya idris def loola
fa xayyarahum allahu yàlla daal leen tànnaloo ni leen mbugal mënta ñàkk ndax waat ngeen weddi bayna asaabi duniyaa mbugalug àdduna diggante gu àdduna wala axira faxtaara ra ñu tànn asaaba duniyaa mbugalug àdduna li ilmihima ngir seenu xam bi inqitaayihi ci dogam fuuma ñoom ñaar bi baabil ña ngi ci baabil mu àllaqaani bi soori ma ñu aj seen kawar ya wékk ko bi yudrabaani bi siyaati min adit ñu leen di dóor ay karawaasi weñ illaa yawmal qiyaam ba yawmal qiyaam musraqatun ayunum seen bët yaa nga bula musawdatun juludum seen der yaa nga ñuul kukk ndax karawaasi wa ma sala dañu ñu ba tey nekk foofa yu alimaani seera di jàngale yu alimaan naasa di jàngal nit ñi seera njibar waaw diir bu gàtt nag lañ daan jàngale njibar bu nit egsee ni dañoo bëgg a jàngale njibar ñun ko da ngeen moom ngeen bëgg a jàng bu ko jàng boo ko jàngee wedd ñu bañ ni daw faw daal moom la nu bëgg dañ la naan taxawal fee rek ba taxawee fee ak leer daa gu weex tàll génne ci yow bu génnee ak lëndam daal di dugg ñun la mokkal nga noonee nag ba naga ni mooy rolu li nga xam ni mooy franc-maçon yi yàlla ci yàlla musal moo tax yàlla ni wa maa yu'allimaani ñu jàll duñu xamal min ahadin kenn ataa yaqula mbete ñu waxee ci laa biire ko ni ko innamaa nahnu xamal naka nun fitnatun am nattu lanu képp koo xam ne daal jàng na ko weddi na ku ko bàyyi jullit la ku gëm la fala takfur bul weddi bu koo ko bañee nag ñu jàngal ko fa yata'allamuuna ñuy xamlu minhumaa ci ñoom ñaar Haaruut ak Maaruut maa yufarriquuna li ñuy teqalee bii ci baynal mar'i diggante cam diggante nit wa zawjihi ak jabaram kenn ku ne bañ moroomam moo tax jibar sulmaan ya lim gën a man mooy loolu mooy yàq mooy dëddale wa maa hum déet ñoom bi daari ñuy lor bi daari ne ñuy lor bii ci njibar min ahadin kenn ila bismillahi lu dul ci namelug yàlla waaye ci namelug yàlla rek nag la ñuy defe dara mu mën a lor wa yata'allamuuna ñuy xam lu maa yadurruhum lu leen di lor dégg nga ci alaxira wala yanfa'uhum du leen jëriñ te mooy njibar wala xat alimoo wallahi xam nañu ni ñoom yahut yi la ma ni ki nga xam ni istaraahu tànn na ko jënd na njibar topp ko wàcc téere yàlla bi subhanahu wa taala wala rek jënd na lu bon daal lu baax daal jënd na ko lu bon maaloo de di ko ñeel fil axirati min xilaaqin ci benn cër wala bi sa bon na maacharaw la ñuy jaay bi anfusahum seen bopp ñoom ñi jënd njibar gu bon watte ko tuyaaba ak payug alaxira law kaanoo doonte nekk nañu yaalamoona di xam dëgg-dëgg duñu ko def wala waa noom doonte ñoom yahud yi amanu nee na gëm nañu nee na wala waa noom doonte ñoom yahud yi amanu gëm nañu wa taxaw ñu ragal mbugalu yàlla bàyyi mooy bàyyi njibar nee na la masubatu wallahi ak pay min indi laay gu tukkee ci yàlla xayrun moo gën law kaano doonte nekk nañ yàlla moo na di xam yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm la taquloo bu leen wax ñeel yonent ñu ko raa'ina sunu kannas mi sunu dof bi raa'ina nag ci kàddu yahud mooy sunu dof bi loolu lay firi ñoom nag yahud yi buñ dikkee ni yonent bi raa'ina sunu dof bi loolu lañ ci nam ci seen langue ca bu dee ci arab mi ngi firi raa'ina sàmmnu jullit yi nag di toppandoo nag kàddu gu ñu xamul ndax li mu dëppoog kàddu sàmmnu ci wàllu arab ñu commencé di ko wax yonent bi yàlla leen bu leen toppandoo lu ngeen xamul waxooloo wax leen lu ko remplacé muy unsur naa wax leen unsur naa xool ne yow Muhammad wasma'u te ngeen déglu li ñu leen di digal waaye bu leen dégg defeti kàddu gu ngeen dégg rek toppandoo ko walil kaafiriin ñeel na wedd ñu asaabun mbugal alimun gu daa ji metti dinaa ko wax ci kàddu yi nga xam ni dafa wuute ci kajoor ak njaambur ak saalum
gis nga gàttandu ko gis nga moom la kajoor di wax waaye bu dee saalum tàccandu ko la ñuy wax xam nga maanaam yi benn la waaye kàddu yu bokkul loolu la waaw kon ñoom loolu la yàlla wax wala kaafir ñeen la weddi ñu asaabun mbugal alimun ko daa ji metti maa yow addu bur yàlla ne du sopp la si na kafaro gaa yi weddi min ahli kitaabi ci ñooñ téere bi wala al musrikina du ñuy bokkaale ak yàlla an yu nasa la ñu wàcce aleykum ci yéen min xayrin aw yiw te mooy wax yu yahut bëggul yàlla wax yu muhammad bëggul nasaraan nit bëggu ko wàcce leen yiw daal ci mooy wax min rabbikum tukkee seen borom yéen arab yi wallahu bur yàlla nag moo lànk ndax moom yaxtasu dana jagle bi rahmati ci yërmandem man ya saa ku ko soob wallahu bur yàlla sul fadli bi borom gën a ala si mi gën a aji màgg ba nga xamee daal ay baal nañu muhammad ci man suuxal xibla gi ci la yàlla ñun ni daal muhammad day digal saabaam yi tey lii boo lëgee mu digal ko lee xamul fu mu jëm day làmbatu rek ci la yàlla wàccee kon lii nga xam ne mooy ni sufu maa nan sax kon suñu mbokk yéen waa Daarul Arxam suñu kaddu tabarakallahu fii lay yem ba alxamis insha allah noo ngi sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala bu ñu di fàtte ñaanu yonti yàlla muhammad gi mu ñaanoon nga xam ne musal na ñëpp ci mboolem balaa bi ak beneen allahumma inni a'uuzu bika min al barasi wal junooni wal jusaami wa min sayyihi al asqaam allahumma inni a'uuzu bika min al barasi wal junooni wal jusaami wa min sayyihi al asqaam allahumma inni a'uuzu bika min al barasi wal junooni wal jusaami wa min sayyihi al asqaam te mooy yow yàlla maa ngi lay musloo ngaana ak dof ak ràmm ak jàngoro yu bari nag yóbbaale na corona yóbbaale na cancer ak cardiaque ak tension yëpp fa tabarakallahu nañu koy bari lu ñu wax ndax yàlla musal nu ci mboolem jàngoro yi tur yàlla wii ñu wax baax yi nga xam ne 113 la képp ku ko saxoo 113 ginnaaw julli farata di ko def insha allahu yàlla dina la sàmm guddal sa fan muccal la ci sirullahil baax yi ci mbooleem feebar yu bon yi nañu koy def ci bu ñu ko saggane di ko def surtout ñaan yéen te ñuy sàkk sarax tey ñaan fa tabarakallahu nañu koy def ndax ñaan bu nit xëyee ñaan yàlla xëy wàcce balaa mu war a dali ca nit yonent bi ne na ñaan ak doxal boobu dañuy daje ci asamaan mel ni asiya ak weñ ñaan du yéeg balaa du wàcc ñu taqaloo foofu ci jaww ji ba yowmal xiyaam ndax ñaan dogal la waaye lii nga xam ne tam mooy dogalit moom it dogal la ci ñaari jaam lañu yàlla da ko ne demal daal ci kaw diw nga xëy ñaan wala nga sàkk sarax yàlla ni ko fegal dogal boobu war a ñëw fa tabarakallahu léegi-léegi nag it ci jamono da nga gis koo xam ni da nga koy digal mu sàkk sarax wala mu ñaan mu yaakaar da ngaa bëgg taalube mu naan la lu yàlla dogal ci man daal kenn mënu ci dara waaye am na dogal yoo xam bu wàccee doo ko attande waaye boo ñaanee wala nga sarax dogal yàlla bu naroon na wàcce 1 tonne wala 1000 tonnes waaye sarxe nga wala ñaan nga subhaanahu wa taala woyofal ko dindi sore sero ya bam dalee la 1 gramme ci sa bopp yaakaar naan di nga ko attan loola ñaana la ko may ak sarax am kilifa waaw loolu rek la kon nan saxoo ñaan waaw inna du'a sila al mu'minina ajal bu leen